salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar. A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaa'i wal mursaliin sayyidinaa mawlaanaa Muhammadin al-makiin wa ala aalihi wa sahbihi wa xayra xadiimihi wa ummatihi wa sallama tasliiman. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare tey amaan mbégte ci jàkkaarloo ak yéen ci suñu site internet bi nga xam ne baax nañ cee def ay waxtaan. Xam ngeen ne ñoo ngi jub weeru safar muy màggaluk Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. ñu war a fàttalante ak yéen ci benn tomb boo xam ne moom la sëriñ bi tënk màggal gi muy sant ci jëmmi boppam lañ war a waxtaane mooy lan ak lan mooy cëslaayam ci diine ak lan la ci alquran wax ak lan la ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax ak lan la ci borom xam-xam yi gise ak lan moo tax Sëriñ Tuubaa mbooleen xeeti jàmm yàlla yépp mu bàyyi ko fi jël sant ak lan mooy dayub sant ak lan moo ko wutaleeg yeneen xeeti jàmm yàlla yi. sant lu war la ci ab jaam boo xam ne képp ku suñ borom bind rek yaayoo nga ak cant goo xam ne day jóge ci yow jëm suñ borom tabaaraka wa taala. ndax dañuy wax ne mboolem xeeti jaamu yàlla yi jaamu yàlla goo mën a def bu yàlla génnee lam ca moom dootoo dese dara. boo jullee bu yàlla génnee kàttan gi mu la may ba tax nga julli dootoo dese dara. naka noonu tamit boo wooree bu yàlla dindee kàttan gi mu la may ba nga woor doo dese dara. lépp loo mën a defal yàlla ci jaamu am na loo xam ne bu ko ci yàlla génnee jaamu ga dangay daal di xam ne doo ci dara. moo tax day borom xam-xam ne dañuy wax ne maanaam sant rek la nit am lu mën a jóge ci boppam jëm ci boromam tabaaraka wa taala. lu dul lool rek bu ci suñ borom génnee loxoom. moo tax yonent yàlla Musaa dafa waxoon suñu borom ne ko bu ma la santee sax damay yëg ne cant gi yayoowaat na geneenu cant. ndax tamit bëri nañu bëgg a sant te mënuñoo sant ndax suñu borom moo dox seen diggante ak loolu. léegi nag sant ni ko alxuraan leeralee détaillé ko noonu borom xam-xam yi gisee ko noonu moom la ñuy wax. borom xam-xam dañuy wax ne cant ñetti xeeti cant ñoo am. ñetti xeeti cant ci la nit mën a sante boromam tabaaraka wa taala. ba ci njëkk mooy santuk xol, ba ca topp mooy santuk làmmiñ, bi ci topp mooy santuk jëf. ñoom nag bi ci ëpp doole nag mooy santuk xol. lu mel ne li suñu borom wax ci alxuraan ni wa maa bikum min nihmatin fa min allaahi. mooy nit lépp loo am ci xéewal ak ci teraanga ak ci lu mën a doon bàyyi xel gi ngay bàyyi xel yàlla xam ne moo la ko defal loolu mooy cantuk xol. moo tax liggéeyu ndey mën naa feeñ ci liggéey ci teraanga yi nit, ñaanu sëriñ, barke, bay rek yëpp mën naa feeñ ci teraanga yi sëriñ, waaye yooyu yëpp ay sabab la. waaye ca dëgg-dëgg yëg gi nga yëg ne daal lii ak fu mu mën a jógee ak ci loxo bu mu mën a jaar ak ci sabab bu ko fi mën a indi ca yàlla la bàyyi ko yëg googu nga yëg loolu ci sa xol loolu la ñuy tuddee cantuk xol. nga am doom xam ne yàllaa la ko defal, am alal xam ne suñ borom moo la ko defal, amug wér, saw fan gudd, loo yóotu jot ci yooyu yëpp mën naa ànd ki sabab. sëriñ ñaanal la nga jot ci, wala say waajur gërëm la nga jot ci, wala nit kontaan ci yow nga jot ci, wala nga def ay pexe wala ay ñaan lu wala lu ne mën nga ko def. mais nag ba agsee nga gëm ne ci yàlla la jóge fas gi nga koy fas ci sa xol xam ne li lépp sabab la loolu la ñuy tuddee cantu xol. moo tax alxuraan wa maa bikum min nihmatin fa min allaahi. ba ca topp ci sant yi mooy cantuk jëf. mooy suñ borom may na la alal sak sant rek yëmut ci alhamdulillahi allazi hadana li haza, wala yàlla jox la xam-xam doo jaagane da nga naan sant naa yàlla bi ma jox xam-xam bi, wala mu jox la alal nga ne sant naa yàlla ci alal ji ma jox. déedéet santu jëf day weesu. ndax boo cantu xol mooy ki nga xam ne yëg na ne xéewal yi daal ci yàlla la bàyyi ko. gannaaw ba nga cantee cantu xol ba noppi nag bu dee sa jëf da koo mate dangaa war a cantu jëf. loolu mooy i'malu ala daawuda shukran wa qalilu min ibadiya shakur. bu fekkee ne da ngaa am alal sa cant mooy nga dimbali ci ñi ñàkk. bu fekkee ne da ngay jaay te li ngay jaay ñëpp ko soxla nga yombal njëg yi bañ cee def dara loo xam ne day gàllankoor nit ñi, loolu ci cant lay dugg. naka noonu tamit bu fekkee ne am nga xam-xam nga di ko tasaare di jàngal nit ñi di leen yee di leen teg ci yoonu njub, loolu mooy doon yow sax sant. ki am alal kon ci dundalee ak képp kum tane dimbali la kooku loolu mooy cantam ak di ko financé ci yoon yàlla.
ki am xam-xam di ko jàngale ak di ci gindi doomu aadama yi, kooku mooy ak cantam. loolu mooy cantu jëf. bi ko ñetteel nag mooy cant gi ci gën a suufe daraja mooy cantuk làmmiñ. mooy lu suñ borom wax ne wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, mooy xéewal yi la yàlla defal dee ko sant ci sa làmmiñ ba ñëpp xam ne suñ borom daf laa defal ay xéewal. ndax tamit yàlla defal la ay xéewal nga yëg ne da nga yeyoo xéewal gi, bokk na ci liy tax nit ki du sant. moo tax dañuy wax ne xéewal ci maanaam ñu baree bari ni ñuy xamee xéewal mooy li fi xéewal ga deñut duñ ko xam. am na ci ñoo xam ne mën nañuy lekk di naan seen benn cër manqué wut, waaye nag buñ demee ba manqué benn cër nag ci la ñuy doog a yëg ne xéewal ga ñu amoon dem na. moo tax ñenn ñi ñoo ngi yëgee xéewal ci biñ ko amee, mooy ñi nga xam ne dañuy am xéewal rek xam ne xéewal gii suñu borom tabaaraka wa taala moo leen ko defal. cant googu bokk na ci gën a rëy. am na ci ñoo xam ne li fi xéewal ga demut ba deñ lu yëg na ci xéewal lañ ñëwoon. moo tax ñenn ñi yenn saa yi suñu borom dana leen nattu ngir bëgg leen a fàttali ne leen lii ngeen nekk maa leen ko defal. am na ci ñoo xam ne moom dañuy xam ne xéewal gi yàllaa ko fi indi te waxtu wu nekk dañ ciy sant. moo tax yooyu borom xam-xam def nañ ko ay xaaj ci maanaam ñi nga xam ne ni ñuy xamee xéewal, ñii ci am gën koy am, ñii ci ñàkk gën koy ñàkk ak xeet yi demee noonu. ñii ñàkk ko ba mu yàgg ñu am ko ci lay doog a xamee xéewal. xalaa kulli xaal loolu mooy santuk làmmiñ. loolu nag moo gën a bari ci nit ñi. bu fekkee ne danga koy def te yàlla yi kese tax moom kooku lu baax la, mais nag ñu baree bari ci jamono tey dañuy wane ne dañuy sant fekk dañuy tiitaru wala dañuy ngistal. ndax da nga gis ñoo xam ne dañuy toog naan sant naa yàlla ci bien yi ma jox, kër gi ma jox, oto bi ma jox, alal ji ma nangam, fekk ne ñoom dañoo bëgg a wan nit ñi ne dañoo riche, wala di gondi ñi nga nekkal, wala di yëg sa bopp, wala di xam ne daal yow da yooyu amul solo. boo demee ba di ko def daal da ngay toog ba toog xam ne suñu borom teral na la nga wax ko ci sa làmmiñ te li nga ciy jublu mooy ak cant. gannaaw ba nga cantee cantuk xol, cantuk jëf, nga doog a cantuk làmmiñ. kon ñetti xeeti cant yooyu la borom xam-xam yi wax ne mooy ñetti xeeti cant yi nga xam ne moom la ab jaam di génne. maanaam mënta génne ñetti xeeti cant yooyu: cantuk xol mbaa cantuk jëf muy jawaarix muy ci say cër rek, ak cantuk sa làmmiñ. léegi nag sant ci yëmi boppam nag dafa nekk jaamu yàlla gu kawe kawe. moo tax ñu ne moo gën a kawe ci mboolem xeeti jaamu yàlla yi yu bokkute yi nga xam ne moom lañ farataal ci nit ki. sant dafa wuute yeneen xeeti jaamu yàlla yu bari, ndax dafa am jaamu yàlla yoo xam ne dañ koo tënk ci bërëb ak ci waxtu ak ci melokaan. sant nag dañuy wax ne mooy xeeti jaamu yàlla goo xam ne kenn tënk ko ci bërëb, kenn tënk ko ci waxtu, kenn tënk ko ci tamit ci jamono. am na xeeti jaamu yàlla yoo xam ne dañ koo tënk ci jamono, lu mel ne weeru koor. mënoo koo woor ci lu dul weeru koor. boo ko ci defee yow la nga woor tuddewuñ ko Ramadan. shahru Ramadan allazi unsila fihi al-Qur'an. kon weeru koor ci lañ mën a wooree weeru koor, mais su ñëw jàpp weneen woor ne weer wi laa jàppee sama weeru koor moom laa koy woor nga xam weeru koor yu ñëwee dootoo woor. loolu mënul nekk parce que jaamu yàlla la goo xam ne dañ koo tënk ci jamono. am na jaamu yàlla goo xam ne dañ koo tënk ci waxtu, lu mel ne julli mënoo julli te waxtu wa jotul, mënul nekk. ak julli gu mën a doon ci julli farata yi faaw waxtu day jot nga doog koo sañ a mën a julli, waaye lu dul lool rek doo ko sañ a julli. ba ci julli boole yi ni def sax ci buy taw ak wala ñu nekk Makka ak yooyu da ngay gis ne ca dëgg-dëgg jamu taqdim ak taxiir jàng fiq xam nañ ko, xam nañ ne du caagi ne waxtu wa daa ñàkk dugg dëgg-dëgg tax nga julli ko. yooyu ay détails lay laaj. bu ci topp tamit mooy ba tey can maanaam jaamu yàlla goo xam ne ci bërëb lañ ko tënk, ci bërëb nga xam ne li fekk demoo ca bërëb boobee jaamu yàlla go du mën a mat. lu mel ne aj màkk, mënoo aje fenn fu dul màkk tel mukarrama. moo tax boo loo xër-xër ba ne da ngay aje ci beneen dëkk bu bokkut ak màkka, la nga def jëppewuñ ko ak aj ci sariya. kon jaamu yàlla yi am na yoo xam dañ ko tënk ci waxtu, yii ñu tënk ko ci bërëb, yii ñu tënk ko ci ay jamono. dañuy wax ne nag cant mooy loo xam ne tënkuñ ko ci waxtu, tënkuñ ko ci bërëb, tënkuñ ko ci jamono. dégg nga am na jaamu yàlla yoo xam dañ leen di tënk ci lim, lu mel ne julli juróom suba 2 rakkaa la mënoo fexe ba rombale ko 2 rakkaa. tisbaar 4 rakkaa la mënoo fexe ba rombale ko 4. takkusaan noonu, timis noonu, gee noonu. xeeti jaamu yàlla yooyu nga xam dañ leen a tënk ci ay limite, nit mënu koo romb. cant nag moom kenn tënk ko ci dara, du ci barab, du ci jamono, du ci lim, dégg nga, du ci waxtu. moo tax mu nekk jaamu yàlla gu kawe. kon ñu yemandi foofu incha allah, bu ko defee bu ñu ñëwaatee gën a xuus ak yéen ci jég mi dëgg-dëgg sant ak li ko waral, ngir ñu mën a xam li ci Sëriñ Tuubaa jublu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبصر والسفر